faslun li ak teqale la fil kutubi ci téere yi as-samawiyati yi di ko jóg asamaan maanaam buntu bi da ci leeral téere yi nga xam moo wàcc ci asamaan te waxoon na ci ginnaaw ne téere yi dafa bokk gëm téere dafa bokk ci fokki gëm yàlla nit ki mënut nekk ab jullit te gëmu téere yi wàcc ci asamaan jóge ci wàcc ci asamaan dem ci yonente yi imaanukum seen gëm bil kutubi ci téere yi at tasdiqu mooy dëggal bi annaha ci naka ñoom inzaaluha seenu wàcc xaqiiqu lu dëggu la leneen téere yi ni ñu koy gëmee mooy nga gëm ne téere yi kat lu am la lu wàcc la ci asamaan ñëw ci ay yonent faaw nga gëm ne kon wàcc gi lu am la bañ ci am lan lay warante ginnaaw boo gëmee ne wàcc gi lu am la ba noppi nag mu des wa annama naka la nga xam ne nii fiiha nekk na ci téere yi ma an mboole seen xaqun dëgg la bila shakkin ci lu dul sikk fa man saddaqaha ku leen dëggal téere yi naa la mu am al ula ay kawe waaw nee na faaw nga gëm tamit ne téere yi li nekk ci biir lépp dëgg la boo gëmee ne téere yi yàllaa ko wàcce ba pare da ngay gëm ne mboolam li nekk ci téere yi lépp dëgg la goo xam ne dara ci werante amu ci mu tag ci ne ku bëgg amu kawe faaw nga gëm téere yooyu bañ cay wedd benn ndax téere benn boo ci wedd day nekk ab yëfar adaduha seen lim ñoom téere yi xaddun téeméer ak ñeent la xaddun xaaf gi téeméer la daal gi ñeent muy téeméer ak ñeent maanaam téere yi wàcc asamaan yëpp la ne soo ko boolee lim bi mooy téeméeri téere ak ñeent mu détaillé ko nag yonent bu nekk ñaari téere wàcc ci moom wa unzilat wàcceef na yaa un fukk minha ci téere yi ala aadama ci aadama fi maa ci la nga xam ne nii xadd sabata sax na nee na fukki téere moom lañu wàcce ci yonent yàlla aadama moom fukki téere lañu wàcce ci moom nuunun juróom fukk ala chisa ci chisa doom yi aadama ko jur ibnihi kay doomam chisa aadama ko jur moom juróom fukki téere lañu wàcc ci moom juróom fukk summa ala idrisa topp ci idris laamun fanweer idris ab yonent la moom it fanweeri téere la yàlla wàcc ci moom yaa fukk alal xilli ci xarit ba wilaa ci toftale ci tegale xarit ba mooy ibrahim fukki téere la yàlla wàcc ci moom kon loolu mooy téeméer wi ndax lii fukk la nga teg ci juróom fukk yi mu nekk juróom benn fukk nga teg ci fanweer yi mu nekk juróom ñeent fukk nga teg ci fukk yi mu nekk téeméer mu des nag ñeent téere yi nee na tawreetuha seen tawreet ñoom téere yi xadix tawaxa làq na ko Muusa yonent yàlla Muusa tawraat lañu wàcc ci moom tawraat injiluha seen injil xadix tawaxa làq na ko Isa alayhi salaam ci moom lañu wàcce injil summa xawaa topp làq na zaburuha seen zabur daawud yonent yàlla daawud ci moom lañu wàcce téere bu ñuy wax zabur kamaxtawaa ni ki mu làqee furqaanaha seen alquran ñoom téere yi almahmudu ku ñu sante ko muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alquran ñu ngi ko wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu soo ko boole kon mu nekk téeméeri téere ak ñeent yooyu yëpp nag da nga koy gëm doo ci wedd benn ndax benn boo ci wedd rek da ngay nekk ab yëfar alayhim yàlla nekk ci ñoom asalaatu xéewal wasalaam ak mucc maa xabbahum fekk bëgg na leen rabbul wara borom bindee fi asalaamu kay aji mucc dana maa ngi ñaan xéewal ak mucc yàlla na ko yàlla def ci yonente yëpp li fekk yàlla ngi leen bëgg li fekk yàlla ngi bëgg yonente yi rek yàlla na xéewal gi ak mucc gi di sotte ko ci